Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Si le PS était un pays, son président serait dictateur parce que lors des élections de ce parti, Ousmane Batanordien devient son propre successeur. Il a remporté 93% des voix, réélu secrétaire général pour la énième fois. Éjectant Aïssa Tall Sall, son seul adversaire parce que nos partis politiques sont des républiques bananières. À l'intérieur, il n'y a même pas de démocratie. Il y a un seul trône et il est à celui qui y est assis. Malik Gakou veut être calife à la place de Niasse. Au PDS, la question de la succession de Wade agace. Les vieux feront place à ces jeunes lourds aux dents aiguisées. Le jour où il y aura des cars rapides aux Champs-Élysées. Le 16 juin est commémoré comme chaque année pour se rappeler des enfants de Soweto massacrés. Mais on est complice de non-assistance à enfance en danger. Il n'y a rien qui montre que c'est sur le point de changer. Dans nos rues, il y a trop de gosses qu'on ne voit même plus à force. Ils aiment l'alcool et sniffent la colle au lieu d'être à l'école. La pauvreté est la mère de tous les vices. Et c'est sur le trottoir qu'elle a abandonné tous ses fils. La fête de la musique, ce n'est pas la fête des musiciens, ni des ingénieurs de son et encore moins des techniciens. Pour certains, ce qu'on fait, c'est juste de l'amusement. Donc gagner de l'argent, c'est haram comme le cochon chez les musulmans. Le piratage se légalise parce que très peu de radios veulent payer des droits d'auteur. Le vol s'industrialise. Les télévisions deviennent de véritables maîtres chanteurs. Tout le monde va télécharger, on n'achète plus de CD. Mais on est pressé de rendre hommage à un artiste décédé. Notre musique est dans le coma, sous perfusion. Elle a besoin d'électrochocs plus que de percussions. Avis de décès. Les familles perruques et mèches, crinières et tresses, chignons et postiches ont la tristesse de vous annoncer le décès de leur mère, tante et amie, Mèche Darling. Mèche Darling, mort survenue dans un incendie. Darling, ami des jeunes filles, compagnon de ces dames. À l'approche des fêtes et cérémonies, a empêché beaucoup de drames. Elle savait les rendre belles, faire d'elles des Naomi Campbell, transformant leur champ de patates en tête de top modèle. Nous présentons nos condoléances solennelles à celles qui n'ont pas les moyens d'acheter les tissages naturels. Au salon de coiffure, ne l'oubliez pas dans vos prières. Neysan, que la terre de Dalifort lui soit légère. Ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex ya naqar yi waaye léppay jëm ci yéen. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indi leen yi neex ya naqar yi waaye léppay jëm ci yéen. ni wànq fu mu taxaw saw fa nit ku ñuul la bëgg nguur fu mu ne déjj du fa dee rek foog mu wow fa. président chef de village chef de quartier chef de parti dàq tooj quartier yi démocratie sart yi fubal fële lu koy jëlee foofu ena même la toog ci palace 100 ans mu mel ni premier la soo naree wax lépp waxkat ngay doon foog nga ree soo gisee PS ak seen sagaru kongare Tanor Kim Jong Un sa bal perdant da ngeen ñeen la ñu tabaat bopp parti ba mel ni doyaluñ ci defet PS 2000 ba tey wi dina xottu leket parti bu mag deena waay tàllal leen loxo yi ngeen ñaan. Aïssatou Tall Sall bëggoon tëkku jaar daal dañ koo seppi ba mu set tegee ko ne tabaarkaal ñi fi dàq ca waatee baatu démocratie ne ay sentir ñoom ci seen bopp mënu ñoo dawal yoon ci seen biir. ci yeneen i xibaar altine bi ñu wees bis bi ñu jagleel xale Afrique te mu ren bi njàng mu sell ngir xale yi góor beeg jigéen bi du am pay doon farata defar xale Afrique yu bees bés bu ne combat ci ñoom ne ku ne ci ringu box te war a doon xale xaalis xale gab xale Xbox xale xam-xam xale regg suur këllëg xel mu dal dimbale ko tey ngir mu doon sa ndimbal ëllëg. xewu jamono jigéen ñi am lu leen bett usine mees yi lakk na de ci ay fête rupture de sauvetage sur l'ensemble du territoire national. korité gii di ñëw ragal nañ ñu indi histoire. usine ba tàkk na jëppeet ñun fu ñu jëm usine ba tàkk na jëppeet lii duñ ko gëm waa. ku si amoon cheveux naturel sax xëy na nga raw ndax ak mondial bi brésilien yi dañuy soxla seeni karaw. tëjee 21 juin fête de la musique ku ci yor sa xottu pot tukus ngalam baa sa riiti tëggal mbaa nga mbiib wala nga way sa liiti rappeur yi indi kankan gi jël maaj ci biti. musique bégal xol yi di xalaat loo xel yi musique yëngal yaram yi musique dafa mel ni garab gi lay dëfal am pàcc ci sa ru naka la woto di dawee ci télé bi te du am ru. waaye musique tu mu ranke Sénégal jarul njëgam ci télé yeeg ci rajo yi waaye dundalul njëgam. nguur gi génne loxoom gisul milliards yi ñu dugal ay at a ngi mënuñu doxee loi yi ñuy dogal droit d'auteur du ñu fay du sarax du lu ñu may download ci internet bi ñëwati nag gën
ñu rey musicien bi ngay gis muy ñot di jomba ñaaw xamal ni sag lay demee bala nga koy xam mu béccaaw journal rappel la woon xibaar yu woote leer Moussa Xuman Moussa Keyti xibaar yu woote clair dox daje ci ay bés xibaar yu woote leer fileg booba ñi ngi taataani xibaar yu woote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair. Maintenant le Nguissané rappé. waaw mbëggeel di sax ci xol te mooy góomu xol te xol gu mu newul day mel ni tool gu amul gàncax danga ko yàgg nopp te sottiwul xamoo lu tax boo sañoon lancer franc ci panoom sa bal ni cax ñëpp nga bàyyi tànn def ko muy sa salañ mooy bërëng sa bërigo sa monde lay bëmax te jot na pour nga càpp sa xalima ci daagi wi cax sa xol di naan di njeer moytul jus di tax tàngal sa yaram waaye defal ndànk bul rambax ndax olof nee na rambax dégg paccax ta sa mbaq bu ne am na taj xool ko ci mbalax sa naqar mi ngi lay dëddu yaa ngi am mbégte waaye nanga ko sàmm may ndeer nee na bul yàq sa palax liggéey bi ngay def ba mu tëdd sa kaw lal ni faax jàpp njaax ngay fly to fly ni alburaax demal Medina sabax dinga fa dajeeg góor bu tudd ndax saay tasax dina la jox bopp jinax ak ñaari tànku si ndax def ko téere takk ndax da nga xiin te booy taw fokk muy melax soo bañee sa xol di bax ngir ñu bañ la nax da ngay yem ci benn pax bu bare tax nga gaaw a lax nee na pour sa wér gu yaram fokk nga génnee sarax waaye na doon ngalax bu am si pax sarax ko coombaay mi wayoon rimbax papax